aja Cheikh Sarr Akado Mbalka bu Mbour Cheikh Akado Mbalka bu Mbour Mbalka bu Mbour Cheikh Akado aja sambu ilanu ne aja ndeysaan commencé démarrer ade Cheikh Sarr bu Kado wala Cheikh Sarr bu Djirnda Mbalka Mbour Cheikh Sarr Petit Mbalka defal attention boy bi dafa mën a bëre ay tam ñoom ki nga xam ne tey mooy directeur école Ndiafat Théophile Poutin ak ki nga xam ne tey mooy Kader Mbodj ak ay magam ñoom ñoo jiite délégation bi kon yegg si leen nee na yéen waaw yegg si leen Kader yegg si leen waaye dañ ne yéen ñi nga xam ne yéen a organisé la bi nee na ngeen wax ñi nga xam ne ñoom ñooy borom Touré yi Petit Mbalka Cheikh Sarr li fi ne ci boor rek doy nañ si Fapal da ngeen di toog li ñu mën a seetaan ko Allahu akbar Cheikh Akado lu muy def nii Mbalka bu Mbour moytul Cheikh yaa ngi koy xeeb waaye jarta xeeb de Cheikh Sarr technicien la aja ndeysaan le amanu ne Mbalka bu Mbour ay andoona yee den refu Cheikh Akado awi Mafra Diop jini ali ambam doom de doom de se ya rabbi ya dana kayri Cheikh Akado daan na Mbalka Cheikh Akado daan na Mbalka bu Mbour Cheikh Akado daan na Mbalka bu Mbour de Allahu akbar Cheikh Akado daan na Mbalka bu Mbour